يا خير ضيف أتى بالبشر وسهلا وفرحنا بالعدد mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mu leen di nuyu ku nekk seen tur ak seen sant di leen ndokkeel bu baax si weer bu tedd bi ñu nekk weer bu sell weer bu wër ay ngëneel shahru Ramadan al mubarak tey jii nag suñu tey si buntu liisa bi lenn doon moo ko waral si ndigal si Muntaxa al Bachir daahira Mafatihul Bichri Touba Liza Saly mooy organiser li nga xamante ne moo di ngont xasida fii si buntu liisa bi muy tombeek le 15 mars 2025 di si woo mbooleem ka xamante ne lu baax képp la tax a jóg di si woo mbooleem jullit ñi di si woo mbooleem murit yi si noonu nag bés bi dina nekk bés boo xamante ne bés bu yaatu lay doon ndax dinañ si wàccee kaamil ndax sëriñ bi de ku fonkoon alxuraan la ku xam sëriñ nga xam ne ku fonkoon alxuraan la kon dinañ ci wàccee kaamil daal di durus daal di kuréel daal di itam waxtaan si gannaaw loolu nag incha allah bu ñu jullee nafa napp tamit danañ bernde ñi nga xamante ne moo nekk gan yi ak mboolem bokkutaay bi nga xamante ne ñu ngi si bis bi si noonu nag ñu ngi si woo mboolem ka xamante ne jullit nga mboolem ka xamante ne murit nga asalaamaaleykum wa rahmatullah